coowal garab yu bon yi la faux médicament yi waa duñ ko leeral moo ma ca jaaxal termine yéene kaay ne maître El Hadji Diouf ak ñama àndal day waaw daal dinañuy xam le ne ñii nga xam ne ñoom ñoo leen sosal ak yàq reeru chinois yi day danañ leen topp laa la wax fa ma xam ne nekkee benn waaw gos boobu di ne maître El Hadji Diouf day mooy avocat ñi nga xam ne ñoom leen tuumal laa la wax nee na gis nga coowal produits médicaux yi la ñu jàpp ca pat waaw maître El Hadji Diouf nee na xeex la boo xam ne bu nar a miti lool la nar a nekk ndax ay punkal di ay jéngi ci boppam ñoom ñoo ko siq laa la wax tribunal ba dana sens ta dana merci la ilaha illallah maître El Hadji Diouf ne gis nga ministre Abdoulaye Diouf Sarr ci boppam kon cuune la may wax mu naan crime lan moo fii nuroog rey nit quel crime critique yéene kaa ne coow loolee nga xam ne moom lañ dipee nag faux médicaments yi day garab yu bon yo waaw avocat chinois yi tuumaal nañ day pharmacie nationale d'approvisionnement mardi d'Italie waaw ñoom lañ chargé de avocat chinois yooyee maître El Hadji Diouf la Amadou Ali Kane Aboubacry Baro waaw ñoom daal dinañuy yëkkati nag ay kayit ba nuppi kon seetal nag seenu client ba ñu seet daal di xam le ne direction de la pharmacie ci boppam mais moo signé kayit gi wane ne seen client bi la deful dara avocat chinois yi yamuñ ca ndaxte nee nañu gis nga coow lii ngay gis nii waaw tongal la ngir jéem a écarter éliminer kon ab concurrent koo xam ne wuju la ca mbir ma enquête yéene kaa ne coowal médicament yooyee garab ya njàpp ca Padoa waaw tuuma ci kaw tuuma la de parce que ginnaaw nag waa douane bi la ba ñu génnee seenu kaddu ba nuppi direction pharmacie ak médicament ñoom it nee nañu seen ngañi seen yoon nekku ca laa la wax parce que professeur Yérim Diop mi seen directeur waaw nee na mais ñoom ñoo santaane kon enquête ba avocat wu ñi ñu tuumaal di chinois yi day nee nañu ay médicament ci boppam kon nekku ca woon professeur Yérim Diop ne leen kay il y avait bien des médicaments ay garaban ca woon laa la wax libération yéene kay ne ay avocat wu day ko ci coowal médicament yi nga xam ni kon santaane wuñ ko ñu jaay ko ci Sénégal gi de waaye yow maître El Hadji Diouf ak ñama àndal am na luñ fàtte wax ci seen conférence de presse bi yéene kay Cheikh Mbacke gisee gi ne dama ne maître El Hadji Diouf ak ñama àndal waaw xanaa dañoo fàtte soluté ak comprimé yi ak seeni étiquette ñu def ca daay te loolee ña ngi ko fekk ne ca dépôt Padoa googe maître El Hadji Diouf ak ñama àndal waaw xanaa dañoo fàtte kon informaticien ba ak histoire mise en forme ba ginnaaw bañ ne yaay booyo erreur dafa am kon ci traduction ba ca wàllum étiquette ya soppi lañ ca bind ak yooyu bind ca lu nit ñi mën a lire xanaa dañ koo fàtte yéene kaay Cheikh Mbacke gis nga yemu ca parce que libération nee na dama ne xanaa maître El Hadji Diouf ak ñama àndal dañoo fàtte ne gaa ñi lée ñi ngi leen toppee mbirum wuyu association de malfaiteurs jël ba ka du doomu aadama yi kon lal ko ci kaw xootu gerte mise en danger de la vie d'autrui ak trafic international de médicaments mardi d'Italie la ilaha illallah waaye ñuy dem retour de parquet la ñu am di xanaa ñoom maître El Hadji Diouf dañoo fàtte loolee ñoom maître El Hadji Diouf xanaa dañoo fàtte waa joojee xaw ma ñu naan Njaay ak waa joojee ñu naan Daabo nga xam ne ñoom ñoo doon joxe kon alcool ba mardi d'Italie waaye xanaa ñoom maître El Hadji Diouf dañoo fàtte société pro pharma biomédique bi nga xam ne moo doon séddale ak a distribuer te ci greffe xamuñu ko inconnu la moom société boobu réew mi quotidien gis nga scandale faux médicament yooyu waaw cooli wér-gu-yaram day mooy na mbir mi leer na yoon def liggéeyam rek kese force doit rester à la santé dëgg la direct news ne gis nga médicament yu bon yi nga xam ne dañu koo jàpp waaw ministre de la santé day Abdoulaye Diouf Sarr day théâtre nii rek soo la te xel nag daa tey ci Abdoulaye Diouf Sarr mi lé ak garab yu bon yi mardi d'Italie waaw parce que Abdoulaye Diouf Sarr ci boppam xam le na ne képp koo xam ne tax nga ca mbir moo mais danañu la daan waaye mbirum faux médicament yooyu ñaata yoon la fi te ñi nga xam ni kon dañ leen cey tudd yëpp dañ naan may dem seen yoon Kaawuri Jàlloo ngi ni ne jiite woon nag vaste trafic de médicaments ñu daal di koy gracier mu ne may daal di kon dem ñooñee nga xam ni kon dañ leen di tudd te jàpp leen yëpp duñu nangu duñu fay te kenn du leen mës ta jàpp laa la wax direction de la pharmacie googee lañ cey tudd chaque jour te Abdoulaye Diouf Sarr du yëkkati daan mukk lal ko ci seenu ndodd laa la wax waaye est-ce que yi nga xam ne ñoom ñoo fi jot a jaar du nuroo rek ak chinois yi encore moo ma ca jaaxal la jaaxal nit ñi nag fi mu nekk ni mooy Benno Bokk Yaakaar ci tas la jëm de ubbil tribune yéene kaay nañu Benno Bokk Yaakaar ak élection locale yi ñu jëm ni lé waaw boo sàgganee ca tas la jëm de ca diwaanu Louga ak Thiès ca Kaolack ak Ziguinchor ak ca Kolda waaw parce que ku ca nekk yaa nga bëgg a jiite looloo leen di tas demal ca diwaanu Louga gële Moustapha Diop fa ne Mamour Diallo Aminata Mbengue Ndiaye Omar Bun Khatam Sylla DG Dakar Dem Dikk demal ca diwaanu Linguère Ali Nguy Ndiaye Ali Sala Diop Samba Ndiobène Ka demal ca Thiès nga xam ne Idrissa Seck tegeetu fa lu bari waaw léegi ay stratégie rek lay tege moom Sow indi Yankhoba Diattara waaye Aliou Sarr Noto Dioba Sanga ba ak Habib Niang Abdoulaye Dieye ak Habib Kane demal ca Mbour Omar Youm ak Sophie Gladima Sibé ngay rayante demal ca Kaolack gële Mariama Sarr ak jëkkër ja Mohamed Ndiaye Rahma def nañ seen buroog Sow waaye Diène Farba Sarr a nga fa Pape Demba Bitèye Baye Ciss Baba Ndiaye demal ca diwaanu Ziguinchor gële Aminata Assome Diatta Doudou Ka Abdoulaye Baldé Benoît Sambou dañuy rayante demal ca Kolda gële Mame Boye Diao Abdoulaye Bibi Baldé dañuy rayante boo ca toftalee nag Ibrahima Diao Ndo Bari ak Mamadou Wuri Baylo Diallo waaw yéene kaay dee média gi ne boo bëggee dégg dëgg daal waaw Benno Bokk Yaakaaru Macky Sall bi lé ca tas la jëm 24 heures yéene kaay ne élection locale yi ci Ndakaaru Ndiaye Jóob waaw ay waay ci kan lañ mën a yaakaar ngir commencé gént nag di rêve
ne rayante Benno Bokk Yaakaar bi day pour mu gagné candidat opposition bii day dana jafe de te ndaw yi tamit seen ñaxtu baa ngi fii taxaw ba léegi nii laa la wax ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Macky Sall mi lée waaye dañu fee amul ku charisme dëgër kët neex a xool fii ñan ñoo fi ne ay Abdoulaye Diouf Sarr Amadou Ba Moussa Sy Seydou Gueye Ndeye Saly Diop Maymouna Xuma te taxawaay Barthélémy Dias gu bees gi lée mooy nañ leen delloo Khalifa Sall yëfam laa la wax dox mbokk bi Barthélémy Dias tàmbali waaw mooy lu njëkk li de ci jaar-jaaru candidat bi nga xam ne Ndakaaru la fii la sosoo fii lañ ko defare te fii la mage made in Dakar Sud Quotidien xam nga élection locale yi sa jàppaguñ dati ba léegi ni le waaw waaye teewul day ba nga nekk ci guddi gu bët setagul laa la wax waaw parce que ñi nga xam ne ñoom lañ xamee woon Dakar gi lée lu mel ni Khalifa Sall ay Amadou Ba waaw ñoom instant bi dañoo kale kak Dakar daal boo sàgganee ci loxol ba léegi la jëm de ñi nga xam ne mosuñoo nekk maire xamuñu ko waaw Zanu Abdoulaye Diouf Sarr yeeg Barthélémy Dias Mamadou Sy Albert waaw nee na Barthélémy Dias mi lée mën naa nekk kii remplacer Khalifa Sall di dauphin L'Observateur ne Macky Sall day waaw daa soppi doxalin de Macky Sall bu bees tax yorinam ci wàllum nguur gi la mais tam yorinam ci wàllum politique bi coowal Sonko Adji Sarr gi rombee ba léegi ni lée Macky soppi na doxalin instant bi daa xulli ba tamit di xool bu baax vigilance ci dossier wu état bi waaye ci wàllum politique am tamit day parti bi daa war a yëngu de APR daa war a yëngu de last élection locale yi dialogue national ba 3e mandat waaw Valdiodio Ndiaye day yekk na lu mel ni xamee politiciens yi ñëw parce que Valdiodio Ndiaye nee na gis nga suñu homme politique yi la seen gis-gis weesuwul seen catu bakkan yi laa la wax waaw waru ñoo caaxaane di caxataxatee calendrier élection locale yi meetingu Benno Bokk Yaakaar yi moom ñàkkub ñor la ñàkkub ñoruk politique njiitu réew mi nag li mu war a def mooy seetal Khalifa Sall Karim Wade loolay dëgg Valdiodio Ndiaye ne am na ay politiciens yoo xam ne day ñàkk gis-gis ku sori moo leen jàpp ba tax ñu dëkkee di ñu saaga rek Omar Sow bu APR day conseil président la ci source a waaw nee na man damaa am lu mën a xarit ba ma xoolee ca Touba ke ñuy séddale ceeba di jox nit ñi ay kilo xaw ma lan te ay toni ton lañu yóbbu ca bërëb ba laa la wax ngir dimbali nit ñi président ci boppam kon day dimbali bay jégal yenn responsable yoo xam ne day seen wàllum liggéey yooye impôt bi président di leen am lu mu leen di jégal ca mbir ma président yemu ca COJER kii Moussa Sow jiite waaw juróom-ñaari millions la koy dimbalee weer wu dee wu ne ngir ñu ciy régler seen jafe-jafe laa la wax ak ministre directeur yi nga xam ne tam président daf leen di jàppale Omar Sow mooy wax du samay kàddu de critique yéene kaay ne non Touba moom bu leen fa sax sonn yéen waa APR doo leen ko gagné élection locale yi dama ne la Macky Sall Touba mooy bërëb boo xam ne mënu koo jël box fab li ne série télévisée di théâtre yi lée Alima Gadji ak Myriam Ndiokh waaw daal dina ñuy wax jaanama yi nga xam ne kon moom la ñuy dund gi mit lool parce que Alima Gadji mi lée maîtresse d'un homme marié waaw nee na aar bi bu ma ci gisulee sama bopp daal bu yeboo ma dem toog Myriam Ndiokh nee na di dundee aar ak ndox mu set war naa dak am na ñoo xam ne nañ am rôle rek loolu rek moo leen soxal Le Quotidien yéene kaay ne cay Fuuta ak weeru koor gi lée tàng jër la def laa la wax waa Fuuta gépp a ngi riir wutal si Ndakaaru njaay jël jóob dama ne leen ndaw yi ci boppam ñooy xëccoo place yi ci bus yi di ko xëccoog mag ña waaye ak mairie mardi tali waaw cay Fuuta tampi waaye Fuuta nag ak lu mu tampi pétrole bee ko gën a tampi fop moo tax suul gaz du ko tere xeeñ te 3e mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal